waaw mais salaamaaleykum patriote yi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp Assane Diouf yow Assane Diouf chaque jour ma ne la yow. Naby Vision. yow sa carrière baaxul Assane Diouf yow doo référence Assane Diouf yow doo tuunu ndeyam nga toog fii di bandi bandilu Assane Diouf yow tu es prêt pour kii yow ngay défendre Khalifa Sall di défendre li ngay défendre di bañ Omar mii nga toogal mu défendre Pastef xanaa yow adduna bi yaa ko moom yow nekkoo fi woon défendeur u Pastef xëy tey di défendre Khalifa Sall Assane Diouf yow da nga ndey yabaate quoi yow kañ lañ lay défendre yow kañ ngay taxaw ay nit di la défendre nga jiite loolu du mus a am si àdduna parce que yow doo exemple doo ku baax doo kuñ war a jiital yow sa carrière baaxul sa carrière tux yàmbaa la naan sàngara katti caga katti jabaru jàmbur tëdd kaso yow di nga wax si réew nit ñi di la déglu yow xamoo ne nit ñi dañu jéppi sa ndey supprimer sa ndey kenn déglootu la. Naby Vision. boo toogee di bandi yow kii nga toogal xale bu ndaw la Omar bii xale bu ndaw la bu dëggalee boppam boo leen jógee yéen ñaar kese mu defaral la bagage mu dëgg sa ndey ba nga wàcc. Assane Diouf demal nga toog yow da ngaa màgget gaynde gu màgget nga da ngaa tëdd kaso ba sa óom yi yàqu sa tànk yi yàqu sa ndigg li yàqu amatoo ndey njëriñ amoo doole làmmiñ rek ngay mottali ko làmmiñ kese nga dese nii amatoo njëriñ da ngaa tëdd kaso ba foire tuunu ndeyam doo ko def gan gi fu mu bëgg a protéger fa lay protéger Sonko seul dafa Sonko bi. lan la fi defagum mu wax menacé sama rakk la aw maag moom benn. yee Assane Diouf ragleel yow boo amoon lu la neex tey Sonko ak Diomaye du ñu toog si palais bii yow sa oto lañ la fekk nga toog nga naan Sonko bi Diomaye bi Sonko te loolu boo leen kii dagg saaga bu ñaaw di reewantu di jaay réew di jaay arrogant. Naby Vision. yow da nga réew naturel mais ñun nga fiy fekk ñoo la gën a réew fuuf kon tey wàcc nga ñëw di apaiser naan Sonko sa moom frère Sonko fa la nekkee sa frère Sonko du sa frère yow suñu frère la ñun ñu xeex combat bi ñun Sonko ñun lay frère loo mais frère loo ak yow ngay mel ni mooy Assane Diouf yow da neex nag daay Sonko c'est moom frère muy menacé waate Sonko moo tey menacé ku ko neex Sonko bu ko neexee instant yi jamono ju nekk ni ku mu neex na ko menacé parce que dañ ko doon menacé di ko jaay doole di nangu ay passeport am di ko jaay réew xam nga muy muñ rek gis nga loo muñ mu jeex instant yi jeex na Sonko yéen dafa baax si yéen sax Sonko dafa baax si régime bi fi nekkoon instant yi di teg loi di ko jaarale lépp si yoon ku ñu war a woo ñu woo la mais ñun patriotes yi lu ñu bëggoon dëgg ak lu ñu namoon dëgg si yéen mooy falu nañ rek jàpp nañ leen yéen ñëpp mu naan ay kii yéen Sonko moo tay jërëjëf sama mbokk abonné yi. Naby Vision. gis naa nag gars yi di kaas ñi nga xam ne ay ministre lañ fi woon gis naa bañ demee aéroport ñu téye leen ne leen mënul leen génn jëm ci lii nga xam ne moom mooy reddition des comptes ñu ngi nag wër fu ne di kaas am na ci sax koo xam ne nee na dafay def benn conférence de presse waaye ma fàttali leen ne gis nga buñ lay fay ngay mer dafa fekk la nga leble woon moo baaxul yéen a fi jëloon seen liste def ko ca aéroport ba di xaar doomu Sénégal ya nekk diaspora ku ci dugg ci réew mi rek ñu xool ndax yaa ngi ci liste bi boo nekkee ci liste bi boo wàccee aéroport kaso ngay yeggalee ji sa ngane yéen a ko fi doon def te yéen tegul leen ko woon fen ndax doomu Sénégal yi dañ doon manifester di wane seen ñàkkam ànd ci ni Macky Sall doon doxalee. Naby Vision. ngeen jël ab liste bind ci ay doomu Sénégal ay góor yu set wecc defuñu waxuñu lu dul manifester li leen constitution may ñu nangul leen ko ci réew yañ nekk ñu koy def ngeen ne yaay doomu Sénégal yooyu ku fi dugg ci réew mi rek danañ la jàpp ba tax ndeysaan ay doomu Sénégal ay murit ay tiijaan màggal raw leen
gàmmu raw leen ñii korite raw leen ñii tabaski raw leen waaye yéen loolu ba ngeen koy def xalaatoon ngeen ñooñu li ngeen leen di privé xalaatoon ngeen li ngeen leen teg ci ñoo xam ne dañoo jëloon màggal def ko ci seen xol ba ñu nekkee bitim réew ba tey mosu ñoo tardé màggal ak lu mu xat ñu ñëw màggal seen mbokk yi di leen xaar seeni ay soxna di leen xaar yéen ci seen dogalu bopp ci seen jaay doole ngeen bind seen liste bind ci ay doomu Sénégal yu set wecc ne ku ci dugg si ci réew mi rek bu yegg see aéroport bu turam nekkee ci liste bi rek na ngeen ko yóbbu kaso ñaata nit ngeen jàpp ci loolu yéen a ko fi doon def te yéen ba ngeen koy def tegul leen ko woon ci yoon. Naby Vision. amul dara lu doon firndeel loolu amul dara lu sabab lu woon loolu lu dul ci jaay doole ngeen koy def sénégalais yëpp di ko gis tey yéen ay rapport épinglé leen ay enquête épinglé leen ñu nekk ci càmbar guñ parewul ñu ne leen da ngeen di toog xaar ci réew mi du ngeen génn ngeen bëgg a yuuxu toog leen xaar ñu def ay enquête bu fekkee ne taqewu leen ci laalewu leen ci ñu bàyyi leen ngeen dem su fekkee ne nag dañ leen ci taqal ngeen dem wuy ji yoon problème bi loolu la rek fii li ngeen fi leble rek moom lañ leen di fay te sax daa wute ndax ña ngeen doon tere ñu génn réew mi ak ña ngeen doon tere ñu dugg ci biir réew mi defuñu woon dara ci seen jaay doole kese ngeen ko tegoon tey nag yéen seen bos dafa am lu ne wàng lu nekk ci réew mi ñu koy càmbar duñ leen bàyyi ngeen dem fii ngeen ni toog ba càmbar gi jeex bu ngeen defut fu leen neex àkkee ji bu ngeen defee nag ñu jaara leen fi ngeen war a jaar loolu rek la leptoo faytoo. Naby Vision. yéen fii ngeen fitee Ousmane Sonko 55 jours ngeen barricade këram nangu passeport am ci diiri benn at jàpp ñaari at tegu leen ko woon fenn tere koo génn munut dem fenn ngeen def ko Pape Alé Niang nangu passeport am munut dem fenn ngeen tere koo génn te tegu leen ko woon fenn kon tey bu bal bi tourné ba pare tegu ci yoon yéen da ngeen war a noppi rek kenn waru leen dégg ndax yéen tey bu leen ñii toppoon ci yéen la ngeen doon def dana gën a méttee nii sax ñii dañoo tënku ci yoon di def li ñuy def lépp lu ñuy def rek dañ koo teg ci yoon yéen nag da ngeen doon def te tegu leen ko ci yoon tegu leen ko ci charte réew mi tegu leen ko ci dara du droit de l'homme du dara lu ngeen doon seet ci seen bànneexu bopp ngeen doon tegee sénégalais yi lii ngeen di teg sénégalais yi moo tax nag tey lu ñu leen mënti def doon tey yoon moo ko ci yoon lañ koy teg sénégalais yi duñu leen faale ndax yéen a ko ji sénégalais yi ci anam yu ñaaw nag. Naby Vision. fi may jeexalee mooy